doomu guro bi ñuy lekk ni am na lu koy ëmb xott wu koy ëmb boo gars yi duñ ko maanaam ni fa ñuy jëlee guro gi lay am na xott bi ñuy wax crosse de cola mooy ëmb doomu guro bi crosse de cola boobu boo ko walee ba mu nekk sunguf di ko diw si wet ko ak tuuti tooyal ko tuuti karité di ko diw si ween booy tëdd baax na si donj si ween su ko defee nga wut sungufu neb di ko naan baax na si donj si ween da ngay jël kuddu bu ndaw rek saa yoo lekkee def si genn wàllu kaasu ndox bu tàng yëngal bàyyi ba mu tey nga segg naan si kàttan yàlla baax na si donj bu nekk si ween ñu koy wax nodule au sein wala nodule mammaire. néew kàttan lay laaj néew kàttan moom bari na ay garab mais soo amee reenu mbante maare mooy le Senna occidentalis nga am reenu ngaw le Salvadora persica mooy ngaw ak reenu keng le Securidaca virosa kon ñett yooyu ngay boole muy Senna occidentalis bi muy le Salvadora persica muy le Securidaca virosa ñetti reen yooyu boo amee bu nekk ñett rek da nga koy boole baxal ko si litre ak genn wàll mat fukki minute nga denc ko reen moom boo koy baxal mu gàtt ka na bax 10 minutes di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo ree day yokk kàttan si góor loolu moom lu am solo la si wàllu néew kàttan voilà loolu ngeen bàyyi si xel bu baax yokk leen kër yi ak partage yi di leen partager njariñ dañ koy tasaare ba ñëpp jëruñu si voilà bëñ buy metti bu dee dafa bënn mën ko njooyu guy di ko saañ si bëñ bi njooyu guy lu baax si bëñ buy metti la boo amee sungufu fuuf aussi tooyal ko tuuti lem saañ ko si bëñ bi bën bi day rey boo ko dee yàgg rek bu yàgg bëñ bi dul metti da koy rey loolu ay tegtal yu am solo si wàllu bëñ kon njooylu guy ñu ko wax daakande bi jëyee si guy wala sungufu fuuf muy le Securidaca longipedunculata nga boole ko tuuti lem miel di ko def si biir bëñ bi dafay lay dimbali si wàllu woowu maa ngi ñëw Mbaye Ndiaye sa question si wàllu prostate maa ngi siy ñëw léegi maa ngi recensé question yi incha allah rabbi Fodé Diakha bi ñu ngi lay jaar numéro bi 77 la 318 17 50 77 318 17 50 bu dee adresse email bi sambamara 2004@yahoo.fr ngeen jéem a dugg si foofu ngeen dugal seen laaj incha allah même chaîne YouTube bi muy Pajtal TV wala sëñ Samba Ndiaye Pajtal TV boo si duggee bàyyi sa laaj si commentaire yi danañ si tontu incha allah rabbi lu baax a baax dañ ñëw si question bi luy raxas deret maa ngi si ñëw léegi ma xool ci lu mu laaj waaw kii daal def ni gént al araf di jàng al araf si gént al araf si gént lu baax la de di nga am ngëneel yu am solo de mën na yeex nag xéwal yi mën na yeex mais dina ñëw incha allah rabbi waaw dina ñëw de bul yàkkamti say mbir nag xaw na am negg di ko tuuti mais dana ñëw incha allah sa mujjantal la surtout nam la gént di ko jàng les abeilles surtout nam waaw yow delloo laa lay wax rek ku yàkkamte nga de waaye di nga am xewal de wallaay ku yàkkamte nga nag yàkkamte nga xewal yi ñëw de mais dina ñëw incha allah kii ne dafa gént lëkk si gént moom lëkk bu dee góor a ko gént day dina am jigéen ju la jommal de waaw c'est séduit par une femme waaw da nga gis jigéen joo xamante daal xam naa ne bu la fekk loolu nga am soxna ne mën naa nekk sa soxna bu la fekk nga am benn mën nga am ñaareel de ndax xam naa ne te ko dana jafe de dana sori si yow de waaw bu dee jigéen a ko gént nag baaxul ndax jigéen moom bu géntee gis lëkk mooy ki nga bëgg noonu bu dama dana la war de ki nga bëgg ki ngay labat fi mu nekk nii boo si jugul ak ay pexe daal wala nga ñaandu si mën la raj surtout loxmaan si gént
waaw soo luxmaan de si gént moom bu fekkee nekkuloo borom xam-xam si say ligne si say sët wala say doom dana am ko xam ne dafa xam-xam dana yéeme dana am xam-xam ba yéem nit ñi yàlla na ko may xam-xam surtout xam-xamu baatin waaw ak bu zaahir yëpp sax waaw sa ligne daal dana am koo xam ne daal xam naa ne danañ ko naw si wàllu xam-xam. yow it danañ la remarqué daal sa ngëm sa piété sa ngëm yàlla. te it di nga ne koo xamante ne daal tu auras le don de la prédication maanaam loo wax daal dinañ faral di am loo gis si gént daal luy am lay doon incha allah lay lay woon lay doon. ma ñëw si quelques questions yi ni ñu ma recensé fii aussi kii nee na luy raxas deret persil baax na citronnelle baax na ngungun baax na boo si am rek da nga koy def infusion di ko naan boo tibbee benn nga bëgg a wax haché ko dafa si litre ndox ba tàng ak genn wàll di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añ ba day raxas deret loolu bu am solo la. varice lay laaj varice dafa naqaree faj waaw varice maanaam xam nga veine yi wax insuffisance veineuse tànk yi li ñu naan les jambes jëm si moole yi moom si ngay sidit dafay dijj mel ni yoonu jaan ça veut dire quoi ça veut dire que sidit yi veine yi ñuy wax veine moo ubbeeku moo tax bu deret ji wàccee day am jafe-jafe pour yéegaat bu dee lu lay soog a dal nag te soreegul mën nga wut limon ak jinjar def ko jus di ko naan lu bëri te di ko maase karité ak laaj sooy tëdd kon limon bi ak jinjar nga def jus di ko naan da ngay jël ñett doomu jinjar ñett da ngay jël ñett doomu jinjar mën nañu ko def intervention opéré ko sinon da ngay sol ay bas yoo xamante ni kawas yi ñoo koy nacc te sooy tëdd nga fexee di yëkk sa tànk mu xaw a féete kaw sa bopp tuuti mu kawe tuuti wala danañ dimbali deret yi ba muy mën di delluwaat incha allahu rabbi. la typhoïde da ngay wut xobu mbal baax na si ëffal bi ay xirta fièvre typhoïde xam nga fièvre typhoïde li ko wutaleeg une fièvre bu palu indi wala grippe moom dafay augmenter de jour en jour day yokk tàngoor yaram day yokk bis bu ne day gën a yokk une fièvre qui ne cesse de monter souvent peut être due à une fièvre typhoïde mais xobu mbal ëffal bi xirta baax na da ngay tibb loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas baxal bi nag du weesu 5 minutes bu dee xob la nga koy naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo reer kyste moom da ngay jël rendez-vous nga ñëwul kyste yi léegi dañuy résister dafa laaj traitement bu sérieux li ñu lay digal nag boo amee jinjar di ko jël ak limon sans sucre bu dee kyste yi ko commencé mën na ko wàññi bu baax wala mu dindi ko jinjar ak limon lu si baax la. suñu ñibbisee nga woote si 77 318 17 5 nga jël rendez-vous ñëw nga xool. la polyarthrite rhumatoïde lay laaj bari na ay tegtal lool mais naa la may ñaari garab yu baax benn bi mooy reenu ŋaam ñu koy wax wala kuur ŋaam reenu dànk mën nga si boole bu la neexee reenu daxaar wala kuur muy ŋaam dànk ak daxaar soo amee ñett yëpp baax soo am ñett boo amee ñaari sax baax na nga bu dee baxal ko bu dee da nga am ñett yëpp mën nga def bu dee ñetti reen bu dee ñaari nga am nga def bu dee ñeenti reen baxal ko ba mu ñor si litre genn wàll di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo reer reen boo koy baxal lu mu gàtt na bax fukki minutes ginnaaw bu commencé bax bàyyi ko mu bax 10 minutes mooy li gën a gàtt mooy tax njëriñ li mu ne si reen yi génn ndax reen dafay wow presse active pour mu génn. hypertension ñëw naa si léegi da nga si reetaan vidéo bu mu jeex nga dugg si chaîne YouTube bi seetaanaat ko wax naa si hypertension ñaari yoon. hernie ombilicale dafa jafe faj nag mais su rëyul trop mën nga wut caru garabu jaxatu bi ngeen di lekk légume boo amee caru garab bi da nga koy boole xob beeg car bi dagg-dagg ba mu sew tibb loxo ba mu fees baxal ko si litre ndox bu dee xale la kaas ataaya lay naan su ndékkee su añee sore bu dee mag genn wàll kaasu ndékki bu dee buy soog commencé daal mën na ko wàññi bu baax a baax bi si topp mooy wàllu ballonnement boo koy am da ngay wàññi d'abord pâte yi bu ñu nee pâte nag ceeb bokku si ceeb du pâte mais spaghetti macaroni vermicelle soow café les produits laitiers
meew yi da nga koy wàññi bu baax a baax a baax Anna Maria Sagna ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax naa ñëw si wàllu goitre léegi am na ko laaj kon sooy jël wàññee loolu ba pare nag nga wut jinjeer bu dee amuloo jabet nga wut jinjeer def ko jus bu oyof rek saa yoo lekkee nga xel si genn wàll kaas def kuddu lem nga naan si kàttanu yàlla boo koy jël daf lay dimbali wàññi loolu ñuy wax ballonnement ak gaz muy ngelaw lu bëri ak biir buy jooy kii nee na deret bu wooy kayo li si gën a gaaw mooy jinjeer ak limon nga def jus di ko naan mën nga si bool sax laaj jinjeer ak limon bu ne ñetti doom nga acheté ko def ko si litre ndox bu tàng di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añu ba dafay dindi deret bu wooy si deret day tax deret ji gën a oyof mën a circuler normalement infection urinaire la laaj sànq li si gën a gaaw mooy ngun muy basilic def naa si émission bu yàggul ngay tibb nga bu loxo nga haché ko infusé ko si 1,5 litre ndox bu tàng bàyyi ba mu sedd nga segg ko di ko naan par genn wàll kaasu ndékki boo ndékkee boo añee bool si kàttanu yàlla di nga am jàmm Ndey Soxna Ndaw ñu ngi lay ziar Ousin Koddu ñu ngi lay ziar ñu lay delloo ziar bu baax a wax jërëjëf Saliou Lo yaram buy lox da ngay wut jar baax na si jar di ko def infusion baaxal di ko naan da ngay jël loxo ba mu fees baaxal ko si biir ndox segg ko di ko naan par genn wàll kaas saa yoo lekkee baax na si yaram buy lox mais bu dee Parkinson mu li foo nga jege hôpital incha allah wàllu arthrose naa si ñëw léegi kii wàllu prostate la laajoon sànq prostate muy hypertrophie prostate bu commencé rëy tuuti da ngay wut li ñuy wax reenu nebedaay ak xasum yiir bu nekk juróomi xasu yiir ak juróomi reen nebedaay nga baxal ko ba mu ñor si litre ndox ak genn wàll di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo reeree baax na si wàllu prostate voilà occlusion moom urgence médicale la foog nga jege hôpital occlusion li ko tax mu doy waar butit yu xaw a tëju boo forcé mën na indi butit bu bënn moo tax li gën daal dem jige hôpital ñu xool mooy li gën a wóor te oyofal sa lekk wàññi pati te naan ndox waaw en attendant nga jige un médecin arthrose bi nga doon laaj moom reenu daxaar ak bu ngi gis baax na si arthrose di jàpp yax genou yi wala épaule yi wala ndigg li wala baaraam yi baax rhizarthrose donc bu dee jeune moom la gonarthrose donc yooyu boo dee jël ñaari reen yooyu si kàttanu yàlla Ndey Soxna Ndaw arthrose doon loolu baax na si muy reenu daxaar ak reenu ngi gis Ousin Code ñu ngi lay ziar jërëjëf gis nañ nuyoo bi yokk leen kër yi ak partage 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 kon ñi ñu doon suivre suñu suñu chaîne YouTube mën ngeen daw connecté si damay déconnecté si Facebook bi ndax portable batterie de fer dama ngeen dem suivre ñu si chaîne YouTube bi muy Pajtal TV fa lay àggale direct bi incha allah rabbi kon mi ngi noonu voilà kon ñu ngi continuer mën ngeen a ko ne indi seen laaj dañ leen tontu te ngeen yokk partage yi ak di tapoter dina am solo lool si direct bi yàlla na yàlla dolli xewal si réew mi dolli fi wér aar leen aar ñu réew moom nañ fay ñaan jàmm rek ndax jàmm si lépp xaj jàmm moom si la lépp xaj Rokhaya Faye ñu ngi koy ziar moom ñu sur suñu chaîne YouTube Aïssatou Mbodj bëgg ceeb man de li ma jaxee mboo jëri moom dañ leen di dàkkee bëgg ceeb man xaw ma loolu tax yow maa ngi koy wax benn mboo jëri waaye man nangu nañ koo bay waaw bëgg nañ ceeb waaye nangu nañ koo bay kon loolu ñu ngi si bàyyi xel bu baax a baax ma xoolaat yeneen question yi si YouTube bi dañoo xaw a bari ma jële ko si kaw Ramatoulaye Gueye moom da doon nuyoo jërëjëf ñu ngi lay fay Omar Gueye mooy defee nuyoo jërëjëf ñu ngi lay fay Bamba Ka ñu ngi koy fay aussi amin di lay ñaanal yow jàmm ak tawfeex waaw bu dee tànk ak loxo yuy metti la waaw wutal reenu caxat ak bu mbante defe naa sa laaj la Flavienne mais di wutal reenu caxat juróomi reenu mbante juróomi reen nga baxal ko si litre ndox ak genn wàll di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo reeree Omar Gueye ñu ngi lay ziar
waaw nee na soxnaam dafa nekk jigéen wérul mais dafay géex lu bëri problème gastrique la mais xam nga yu bëri yuy faj wàllu estomac boo ëmbee doo ko mën a jël li ñu koy wax daal mooy na wàññi yu acide yi lekk yu acide yi wàññi yu saf yi kaani yeeg poobar yeeg ñoom seen te di éviter lekk bu bëri te na gën di lekk légumes ak fruits loolu la bu ko defee danga ko dimbali atténuer affaire yi incha allahu rabbi ba mu mën a am jàmm incha allahu rabbi voilà. Santeg Ndiaye ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax Moussa Diouf ñu ngi koy ziar Sëriñ Jaamatu Kuloor Sadio Konaté Diallo ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. jërëjëf Moussa voilà ñu nuyu sa njaboot Ousmane Diong jërëjëf. voilà damay moo fi waaw moo xoolaat benn question aussi l'hyperglycémie propérital day mi ngam si suukar bu ëppee day yokk day nebal metti bu manqué day indi boobu metti bu ëppee day indi boobu metti da nga koy contrôler de temps en temps xool ban la si ndax dafa manqué boobu ndox si joxe naa ko léegi mooy xasum suurur wala fënax mooy faj siti da nga wut juróomi xas yi fajal ko ba mu saw baax ko si 1 litre et demi di ko naan par demi-verre boo ndékkee boo añee boo ree Abdoulaye Cissé depuis Tivaouane ñu ngi lay ziar di nuyu waa Tivaouane bi leen ziar ci gàmmu gi ñuy dëgmal incha allah rabbi calculé noo joxewoon naa ko sànq mi ngi sax si YouTube bi mooy Phyllanthus amaris bi boo ko amee di ko def décoction di ko naan baax na si wàllu calcul bu baax a baax a baax karaw mboq aussi baax na si calcul karaw mboq barbe de maïs karaw mboq yooyu la nga boo tibbee loxo ba fekk invisé ko si 1 litre d'eau chaude di ko naan par genn wàll kaas daf koy dindi tey naan ndox lu bëri même ndox ak limon aussi di ko jël le matin boo xëyee baax na si wàllu calcul. bon AVC moom bu la dalee bett la wax naa ko ne nit ñi toujours day wut xobu fuddan di ko denc seen kër bu ngeen gisee ko mu dal ngeen infusé ko rapidement jox ko mu naan dina tax du paralysie bu la AVC dalee immédiatement nga naan ko doo paralysie am sax léegi nag ñu koy defal de bàyyi seen frigo rek pour bu leen bettee léeg-léeg ñu naan si dafay baax même di ko jël de temps en temps en prévention mais nag ku ëmb du ko naan fuddan ko ëmb du ko naan dafa diis. Roxee Fay jërëjëf Aïssa Touré jërëjëf Yacine Kane jërëjëf Yacine Kane Aïssatou jërëjëf gis nañ kër yokk leen kër yeeg partage yi calcul joxe naa léegi recette bi jërëjëf voilà Aïssatou jërëjëf Aïssatou Mbodj. c'est que AVC moom boo si jugee d'abord da ngay bu fekkee rein amul benn problème defal ay soupe à légumes carotte concombre poivron chou navette def laaj def soble def jinjeer def laurier def laaj toog ko ak ndox kese def poobar doo am xorom boo paree nga naan ndox bi lekk légume da ngay def bu lu yem rek loo xam ni nga ko mën lekk soo nga defaraat kooku boo ko dee jël régulièrement cër yi dina bàyyiwaat incha allah te soo amee reenu caxat ku jugee si problème mu tànk wutal reenu caxat di koy baxal di naan caxat moom oyof na te boo ko dee jël si di day bàyyiwaat incha allah da ngay jël takk bi rek baaxal ko si nit ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boo rek kon loolu mooy laaj bi jotoon a jaar si yokk leen kër ak partage si YouTube bi. kon ñi ñu doon suivre si TikTok bi yéen ñu ngi suivre si TikTok bi voilà ñu ngi suivre si TikTok bi ñu ngi continuer direct bi incha allah si suñu chaîne YouTube kon ñi ñu doon suivre yéen ñuy suivre si TikTok bi dem leen kar ñu si Facebook si YouTube bi muy chaîne bi di Pajtal TV fa la ñuy àggalee direct bi kon bu ngeen bañ a raté suite bi ñu ngi continuer direct bi suñu chaîne YouTube di Pajtal TV. mooy ne duggee YouTube bu ngeen bindee Serigne Samba Ndiaye leen gis chaîne bi incha allah maa ngi def direct foofu maa ngi koy àggale foofu incha allah rabbi ngeen bàyyi si xel bu baax a baax maa ngi àggale direct foofu voilà. voilà kon ñu ngi àggale direct bi suñu chaîne YouTube